Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor. dal leen ak jàmm mbokkentoon na ñuy suivre si Setsima TV ñu ngi leen nuyuwaat di leen ziar saa su nekk seen mbégte suñu bànneex mbokk yi xibaar yi dañu koy ñëwee dem fële ca Géejawaay nga xamante ni bii nag askan wa dañoo mer ba futt loolu rawatina xale yi nga xamante ni bii ñoom ñoo fa nekk ñoom nag la waral seen mer googee nag moom moo di Idrissa Khalifa Diémé mi nga xamante ni bii moo faatu woon ci ab football bi nga xamante ni bii ñoom jeunes yi ña ngi ko doon football 5 minutes après ki nga xamante ni moom moo di Idrissa Khalifa Diémé daal di génn àdduna ci ab crise bi nga xamante ne def na ko ci terrain ba naka noonu naka la ñu ko gàddoo daal di ko yóbbu fële ca hôpital bu Roi Baudouin ci biir loolu ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo di jeunes yi ñoom nag la tax ñu mer ba futt mooy que nee nañ ko fi nga xamante ne moom moo di Roi Baudouin dañoo sàggane ki nga xamante ne moom moo di Idrissa Khalifa Diémé loolee waral nag seen taxawaay bu metti boobee mooy taxawaay bi nga xamante ne moom la ñu taxaw foofee nga xamante ne moom moo di ca Géejawaay naka noonu nag comme niñ ko faral di waxee ak tamit ni ñu amee information mooy que ne ñenn ci jeunes yi dañoo nekkoon foofee ca buntu hôpital ba di fa taal li nga xamante ni moom moo di ay pneu ndax mer gi nga xamante ne bi mer nañ ko ba futtu ci seen xarit boobee nga xamante ne moom moo di Idrissa Khalifa Diémé mi nga xamante ne bi génn àdduna te ñoom ci lu ñu wax nee nañ waa hôpital ba dañu ko sàggane naka noonu nag la fa police daal di ñëw daal di fay def descente ba mu fa ñëwee nag police Guédiawaye daal di gàddu juróom-ñeent ci ay xale yi nga xamante ne bi ñoo doon def manifestation yi daal leen yóbbu ñoom nag nee nañ nag duñu fi jógee tant que bàyyiwuñu xale yooyee ñoom sax na ngay wax naan sax duñu sax denc nag ki nga xamante ni bi moom moo di Idrissa Khalifa tant que bàyyiwuñu ñi nga xamante ni bi ñoom ñoo di xale yooyee fa nga xamante ni moom moo di Géejawaay nag fa ngay foo sànni mbàkku mu daal di takk ndax ñi nga xamante ne ñoom ñoo di xale yi mag ñi ak ñi nga xamante ni sax ñoom ñoo di maire yi ñoom ñëpp nag génn nañ fas yéene taxaw ci li nga xamante ne bi moom moo di problème boobee ñu jàpp xale yi en tout cas dinañ leen ci ñëwal ci ay reportage lépp li nga xamante ne bi am nañ si mbokk internet dinañ leen ci ñëwal ba mu mat sëkk jërë ngeen jëf rek lay xew sur Setsima TV. Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.